Mouhamed Ndiaye. jërë ngeen jëf yu xamtiku ku mu tax a njool booy toqi di gàtt ku weddi laajal locataires yi ci réew mi l'observateur nañu ñu bari ci ñoom seeni bailleur ñoo ngi leen di génne ubbil yéenekaay bi état d'urgence sanitaire bi taxoon président Macky Sall ne woon borom kër yi nañu baal seen locataires yi leen amel ba jëmee jamono moratoire boobee président de la république maye woon ba mu jeexee ca la jàmm mu jeex ci diggante ñi luye ak ñi leen luye maanaam ci diggante locataires yi ak seeni bailleur ne ñu bari ci ñoom ñoo ngi doo dàqe ak a jaabaytoo ko jaabante di dem ak a dikk ci tribunal ci lu matul weer ci département bu Ndakaaru justice jot na fi lépp juróomi téeméeri assignation en référé d'expulsion ndax ñàkk a fay Momar Ndaw njiital ASCOSEN di leeral ci l'observateur ne waa agence nationale statistique ak démographique di waa ANSD def nañu gëstu bu wane ne fii ci réew mi téeméeri locataire yoo fi jël juróom-benn fukk ak juróom-ñaari maanaam 67% ya toll nañu bés boo xam ne laata ñuy fay seen location lu nekk daj nañu ko ñeneen ñuy daj ci coono bu xel dajul ñoo ngi ci Les Échos mu di doomi Sénégal yi dem Italie di liggéey ca tool yi italien ñoo ngi xam ne ci yéenekaay bi ne la ñu fay dund dara wutaliwu ko ak njàmm kenn ca ñoom ñu naan ko Moodu wax ci yéenekaay bi ne bés bu yàlla sàkk dana def ca tool yu fukki waxtu ak juróom-benn yu tojul minute di wëtte tamaate njamb bu noppee juróomi euro la ñu koy fay mu séddoo ko ak ko fa yóbbu te du moom rek ne am na keneen nit kuy dund lu ne mel ba di ko wax ci journal Les Échos mu di xaali nee na moom bés bu yàlla sàkk fukki waxtu ak ñaar dana ko liggéey ca tool yi juróom-benni euro yu fekk gës lëf la ñu koy fay mu jël ñaari euro yu jox ko capot maanaam parrain di ki leen wutal liggéey ba liggéey bi jëm ci financé ñaareelu phase bu PUDC journal L'As xamal nañu ne kilifa yu réewum Sénégal ñoo nga ca bu baax a baax jot nañu caa dajale téeméeri milliards ak juróom fukk Soleil national dëggal xibaar bi ci xëtamu njëkk wax ñu ne ci ñetti téeméeri milliards yi ñu soxla ngir financer phase 2 bu PUDC genn wàll ga di téeméeri milliards ak juróom fukk ya jàppandi na waa banque africaine de développement waa BID ak waa fonds de soutien au développement ñoo assuré financement bi la Sénégal jëlaat wax ji wax ñu ne wax ji des na ndax ci mission boobu waa FMI fonds monétaire international def nañu ko ci réew mi ci diggante juróom-ñeenti fan ba fukki fan ak juróom-ñett ci weeru sàttumbar wane na ne coronavirus bi tax na PIB bu Sénégal mi ngi ci 0,7% ci 2020 gi journal L'Info ne ko information boobee nag moo tiital kilifay réew mi ne dafay firndeel koom-koom gu boole photo ñu ak gàllu góose ci Sénégal état bu Sénégal Pape Massata Diack nee na dafa war a porter plainte justice bu France mi ngi ko waxee ci Vox Populi Pape Massata Diack ne justice bu réewum France dañoo xotti war may président bu Sénégal li ñu def mu ne su ko xàmmeeg saag république bu Sénégal Pape Massata Diack ne baayam Lamine Diack bu waxoon àdduna bi tukki kon si yow mooy tas-tasar mu ne koo ne duma la topp fa ngeen jëm a sorewul léegi lu ñu fi waay waxati ñun waa njaageen di nga xam ne bàkk nga njàkk man Pape Massata Diack duma ci bàyyiti kenn xam naa lu bari xam naa yu bari bu ñu ma taxee wax danañu dégg luy tàkkate du fay suur soit nañu ginnaaw bi mu sàkko ci état bu Sénégal mu topp ci yoon justice bu France Pape Massata Diack jàpp na ne classe politique gi guerre gën a sëxin ci àdduna bi mooy bu France ku wax justice sam xel dem ci magistrature magistrat yi réew meeg ñol-ñol gi ñu nekkee fa ñu ci tollu journal Le Quotidien xëyee na ko xibaar ñu ne kii di Souleymane Téliko président union des magistrats du Sénégal ginnaaw convoqué gi ñu ko convoqué woon ca inspection générale administration justice ñoo ngi koy xaar léegi ca kanamu conseil de discipline bu magistrature gi la yoon duy wax yu mu waxoon ci interview la ñu koy toppee waaye dogalu justice yu ñu ne da koo dinget ci ay waxam ñu wax ci tournée économique yu président Macky Sall yi La Tribune ab doxantu di promenade la ko jàppe di tournée économique yuy xeeñ politique bu baax a baax yéenekaay bi dolli ñu ci ne ca Kër Massar askan wa mu fa seeti woon ñoo nga ba léegi ca biir ndox ma mu leen bàyyi woon njaboot yu bari seenu jaaxle ku jaxasoo dafa gën a yokk saafara su wér la ñuy xaar ci inondation yi Abdoulaye Mamadou Guissé président mouvement Fulak Fayda ne ñu ci xët mu njëkk Vox Populi saafara soosé bu ñu ko yaakaare ci Macky Sall dóor nañu suñu loxo ci ëkk Macky Sall xelam nekkatul ci gouverner ak demam lay waajal jamono ji limite rek moo di Macky Sall lajj na tële na ba ñëpp teg ci seen bët bëggut a démissionné Abdoulaye Mamadou Guissé ne Macky Sall ay waxam taxawul du nitu kàddu lu mu la wax lu dul Marième Faye Sall la nopp rek waxu la dëgg Dakar dem dikk wan nañu Mamadou Racine Sy ne sama bopp ma la gënal du bañ naa la ubbil source wa tey Dakar dem dikk yi doon yóbbu personnel bu hôtel King Fahd Palace ñu daan liggéey ak daan dellu seeni kër yéenekaay bi nee nañu Dakar dem dikk nangu nay watam ndax nee nañu waa hôtel King Fahd Palace dañu leen yoreel bor ba noppi di leen ajo adjudant chef Babacar Ndiaye commandant brigade bu Thiaroye ak i gaayam L'Observateur nee nañu ñoo teg loxo benn marchand ambulant bu dëkk Thiaroye Azur njaayum yamba la ñu ko jàppe 40 kilo yamba ak benn la ñu fekk ci moom waa ji di marchand ambulant bi ñu ko jàppee ba laaj ko li muy def lu ko ci dugal li mu leen tontu moo di dañu ko wax ne njaayum yamba dafa dox moo tax mu dajale ba am 2 millions am investir ko ci yamba ji